asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi nii ci màggalu Serigne Youssoupha Diène taxaw ak jëriñ ñi nga xam ne ñoo jëriñu waañ Baye Sidi yaa ngi taxaw ak jëriñ sëñ Paada Diop ak Baye Ibrahima Sey ñëw fas yéene nag laaj la sëñ Baye Sidi tey jii màggal gi nga xam ne mooy màggal Serigne Youssoupha Diène moom say sa Diène yéen ñi nga xam ne yéen jëriñu waañ nan ngeen waajee togg yi nga xam ne tey jii mbooloo mi bari na waaye lépp rek waaj ngeen ko waajin woo xam ni xel dal na ci ni tey jii képp ku fi teew di nga xewlu incha allah rabbi kon Baye Sidi nan ngeen ko waajee incha allah auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi santaat yàlla bu wér di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Cheikh yi fi Diène bu baax di ko jaajëfal di ñaanal Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne mooy jëriñam suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te lépp lu mu yéene ci Serigne bi mu mën koo def ak rakam Serigne bi ñoo ngi li siyaaraat Baye Youssou di nga xam ne bisi moom diirub sëñ bi wàcceeb liggéey ba léegi Serigne Cheikh da koo jël yemale ko benn bis bii la jël muy bisam nga xëy bu bisi jubsee dañuy woo noonu dongo yi ni lépp loo xam ne jaaru na ci bis bi seet leen noonu baax ngeen def ko yëkkati alalam ba mu doy sëkk mu jox nu nga xam ni lépp yu wàccaay yi sëñ bi da koy matal ba mu mat sëkk mu jox nu ko bis bi nag ñu ngi koy def ci ren fukki at ak juróom-ñett ci ren waaye yaakaar ni dolli ko gëm dolli ko ren yéeme na ci nun ndax saa su bis bi accès mbooloo mi dëkkandoo yi kilifa yi ci penc bi ñoom ñëpp ren ñëw jàng alxuraan ji def see salaatu ala nabi jàng xasida sëñ Tuubaa yi waaye berde yi moom yàlla dogal nun ñi la yàlla na tooñ ñu taxawu ko sëriñ bi nag day wax ni bu dara manqué lépp loo xam ne aajo woo na ko na ngeen ko ci def su matee na ngeen ñëw su matul ngeen ñëw ma dolli di ñaan sëñ Cheikh baax waaye am na yaakaar bu soobee yàlla dana mat nam daa mate bu neexee yàlla ndax sëñ Paate mi mooy jëriñ ji sëñ Ibrahima Sey mii mooy am suñu gaam nga xam ne lépp xéwal bu jotee rek sëñ Paate na ko taxawu ba ni ma mel mais sëñ Paate bismillah ah salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar tey ëllëg xaadim rasul di jaajëfal maam Cheikh Issa Diène bu baax a baax a baax di ziar bu baax Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci kër sëñ Youssou Diène waaye di ziar bu baax suñu waajur yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi di suñuy baay di suñuy kilifa di suñuy lépp ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw bisub sëñ Youssou Diène bi bu baax a baax ñu ngi leen ciy ziar ndax ñoom suñuy waajur lañu ci côté bi yëpp ba pare waañu bu ñu dikkee macha allah taxawaay bi nga xam ne dañ ko fi amee maam day jéggi day wax boo nekkee ndaw ñëw ci waañ bi gis leen ñoom ni ñuy takkee laxasaayu ak ni ñuy taxawoo waañ bi te nekk suñuy bàyyi war a mën a taxaw di ñu digal ñuy def lépp ñu jiitu ci lépp kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan ñu gën a yàgg suñu kanam bu baax ba liggéey bi nga xam ne am nañu yéene liggéeyal ko Serigne Youssou Diène liggéeyal ko Serigne Cheikh Diène ci kër Serigne Youssou gi ñu mot li lépp te ànd ko ak ñun barke Cheikhul Khadim kon ñu ngi leen di ziar bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaan liggéey bi nga xam ne moo ñu fi dajale di waañ wi lépp li nga xam ne sëñ bi bëgg na ko ba tax mu yëkkati ko teg ko ci seen loxo ñoom ñii di suñuy kilifa yàlla na ci am lu kaay njortam barkeb Cheikhul Khadim te rafet nañ ci njort bu baax a baax ndax ñoom ay njiit yu mat njiit lañu ay kilifa yu mat kilifa lañu kon liggéey baa ngi noonu ñun ay ndaw lañu dañuy topp seen ginnaaw rek luñ ñu digal ñu def ko te bañ a jaar ci li nga xam ne moom la ñuy tere yàlla nañ ci sëriñ bi doolee dimbali doole ñu cee taxawu doole ñu cee kartanal ba lépp li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci bisug waajuram bii ñu am ci lu kawe njort barke Cheikhul Khadim yàlla nañ ci am ndam lu kawe barke borom Touba Baye Sidi jërëjëf. jërëjëf Serigne Paate ndaw ngeen waaye ndaw yi nangoo ànd ak mag ñi lan Baye Ibrahima Sey bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu doole sant bu baax rek doole sant sëriñ bi bu baax rek te yàgg ñaan taxawaay sëñ Cheikh bi yàgg lool nit mu yàgg ko fee fekk lool ndax yàlla sëñ Cheikh taxaw na fa mu war a taxaw te lu bee taxaw nañ fa mu war a taxaw ñu nag luy suñu mbir na am fulla joo xam ne si suñu sëriñ ba da ko amoon daa amoon fulla lool ci boppam am fulla lool ci toolu béy amul yëg lool ci toolu béy moo tax fi mu ne nii lu ci bari man nag man day am yoo xam ne Cheikh mënu ma ko wax ndax man damay teel ba coloré xam na ñun ñëpp sax moom na waaye man daam lu ma sëñ Talla waxoon si sëñ Youssou Diène waaw damay teel ba coloré moo tax moom ndax dañuy sant rek te ñaan taxawaay bi yàgg lool ndax waaye ñu war a jiitu nañ ñi ci war a topp nañ ci te kenn fëkkatalul kenn waaw kenn ku ci ne sa xelam morom doy na la kon loolu rek mooy wax kenn ku ci ne sa xelam morom doy na la kon foofu dañ ciy sant bu wér ñaan sëñ Cheikh yàgg fi lool ak rakam barke sëñ Fall barke Cheikh sa baax na bisimilah. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa kër sëñ Youssou ñëpp di ko tàmbalee ci mag ñi jiite daayira bi ndax wax di yàlla mag ñu neex a àndal lañ ndax tey buñ mënee lii ñoom ñoo tax ndax buñ leen fekkal ñu aw weneen yoon duñ man lii
kon ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla yokk seen pos-pos ak seen taxawaay te ñun dañuy sant ndax kër sëñ Youssou maanaam ndam la daal ndax wax di yàlla ni ñu yàlla boolee duñ werante duñ xul ak sant yàlla te tamit loolu li ñu ko may mooy ci sëriñ yi ne ci biir ci la ñu ko gis ndax ñoom ñëpp benn lañ waaw kii jiit na ka ci war a topp na ci mag ñi tamit noonu lañ def ba ci jigéen ñi ak góor ñi kon ñi ngi ñaanal mag ñi ne ci kaw ba ñi ci ne ci suuf yal na leen yàlla sàmm kàttanal leen yàlla may leen wërsëgu poos ak wërsëgu doole ba lépp luñ yéene ci kër sëñ bi ñu def ko ndax kenn ku ne am na pos-posu bu màggal ñee nga yeewu nag waaye nag yàlla yemalewut waaye sëñ Youssou mën na lépp waaw ndax moom de lam waroon a def lépp def na ko lim waroon na taxaw lépp taxaw na ko ñun ñoo des kon ñi ngi ñaan yal nañu yàlla taas ci barkeem yàlla yokki leeram sëñ Cheikh mii fi ne tamit wax dëgg yàlla nit ku baax la ndax xeebut kenn sëñ Cheikh xoolul nit ci coow xoolul kenn kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp barke Sey Sa